limon lépp lay faj incha allah limon nit lay faj. yeewu suba teel jël kaasu mayga dama bëgg di joxe exemple bu leer kaas yu mag yi naanee mayga nga def ci ndox ba mu digg bu tàng jël ñaari doomu limon dagg ko ci digg bi poccal leen ci nga am ñeenti xarit poccal ci xarit bu ci nekk bàyyi ci xott yi xaar ba mu sedd nga naan ko te defoo ci suukar dafay faj jabet day faj foie dafay dindi yax yu amatul kattan yuq yax ak cartilage de conjugaison mooy fi yax yi dajale da koy dindi dafay faj prostatite mooy inflammation de la prostate dafay dindi manque de sommeil limon dafay nelawloo mais ça dépend ci moment bi nga ko naan ak heure bi nga ko naan mais suba laa wax boo yeewoo suba teel bala ngay lekk toute la journée da ngay nekk en forme da ngay gaaw a tëdd boo tëdd da ngay nelaw. limon day traiter le cœur bu dee noonu nga ko defee laa wax su fekkee ne defoo ci suukar dafay traiter les hémorroïdes dafay dindi palpitation dafay permettre la circulation du sang gaaw surtout au niveau des veines foofu nga xam ne déchets yi fa la nekk dafay permettre déchets yi mën a drainer le sang noirâtre rouge noirâtre ci muy sangu veines yi le sang rouge vif mooy sangu artères yi dafay accélérer le processus de traverser des globules rouges par une méthode qui s'appelle diapédèse daf leen di permettre ñu mën a infiltrer les muscles